buñ ne sëñ Mat Lamin Gaye jëmmooy sëñ Tuubaa nee na yoonu fuqaraaw saabiriina yi la jaar ne la kii al axniyaaw saakiruuna yi la ne la kii nii la kii nii la kii nii la sëñ Tuubaa dafa boole yëpp. nan la boole yëpp waxoon nañu sànq bu njëkk kon ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo seet ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin wa innaka la ala xuluqin azimin di laay ju gàtt joo xam ne mat na waxtaan wutal ne suñu conférence bii sallallahu alayhi wa sallam ci boppam gënul ci zahir wa ci baatin gënul ci baatin wa ci zahir gënul rek te gënul a mat dafa gën a mat teg matam di mel ne guddi foo ne ma nga fa sëñ Tuubaa niru ko roy ko donn ko bala noo àgg ci loolu nan laal tuuti ci matuk Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak wa innaka la ala xuluqin azimin waxoon naa sànq ne malaayika benn xeetu jaamu la am moom rek lay jaamu ba saa taxaw ki rukkoo du yëkkati boppam du siggi mukk ki sujjóot du yëkkati boppam mukk ki taxaw du rukkoo mukk ki toog itam du jóg mukk du sujjóot mboolem xeetu malaayika yooyu ba asamaan yi daj kenn ku nekk martaba ba nga taxawee ak daraja jëm ca am buñ ko boolee woon multiplier ko ay milliards yoon sallallahu alayhi wa sallam lam ca am moo ëpp loola mu jóge ci buñ dikkee ci kaw suuf ci saahir rek sallallahu alayhi wa sallam nit ku mété woon ne moom mënu la am moo nekkoon yonent bi nga xam ne jëlale naa day wax nit ñi li yàlla wax waaye daf leen di observer sañu la daf leen di xool te sañu la toog sañu la gis dara lu dul noonu mu noppi ak ku ko mën a def di yonent boobu di itam prédicateur bi mooy waarekat bi mooy imam bi nga xam ne mooy jiite faw ci jàkka ji mooy général bi nga xam ne mooy jiite ci guerre bi naka noonu muy mbiri économie muy mbiri lépp luy dox moom loolu lépp teewul mu këram ni góor gu nekk amee sa kër mu jege leen ba mel ni mosu leen a quitté di kaf ak xale yi di tooyal seen xol di kaf ak jigéen ñi di tooyal seen xol teewul Seydina Omar ak